salaamaaleykum tonton Papa Mbaye Nder naa def Nder boy naka yi tey ba yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot bi ba kenn woppul léegi de xanaa doo Nder boy moom leen Nder garaanga wallaay Achim léegi moom garaanga moom tonton yaay naka gune yi ñëpp a ngi ci jàmm rek yow dama mel ne ko la gis nga sol peew de dangaa sol peew bu dee woon sol peew léegi doo Nder boy Nder garaanga am nga 1 minute seta am nga yaay wallaay Achim Nder papa gara boo xorom rek yaay waaye yow tonton papa gara Nder boy Aline Mbaye Nder mooy yow dama mel ne ku la fi déggoon ñaari at ci ginnaaw ngay wax mel na ko wax naan de di wax ba mel na koy jooy naan gisatoo benn fan si tama déggoon la fi nga wayoon fi way bu neexoon mu tudd sax nit woo ma téléphone may ñëw mu ne ma mën su ma yaakaar bu laay damay nax sama bopp yaa ko wayoon maa ko déglu mooy nga toogoon fi fan yi daan jooy ndax yow nga dem bay jooy ndax gisatoo benn fan si ma ne problème am léegi nag fan yi la gis naa nga lagar yi ba mel ne ku génne waat say soo ànd ceeg ñoom Sidi Diop ak ñoom Waly Seck ak ñoom Fallou Dieng mu neex lool waaw nga nekk di wër presse aar fi ne nii daanaka yow la ñuy kii moom yaay seen waykat léegi ma gis la daal fan yi yaa ngi góorgóorlu as lëf dama bëggoon loo ci dajale loo ci am ci koppar na nga wut sa condamné li la dal bu nga dalaat nga toog fii doon wax ne yow avant sa téléphone doo nga daan nga jub près de 200 appel yi nii da nga ci doon def près de 200 appels par jour nga dem ba jëmmi jamono da ngay toog semaine da jot 1 appel yaa ko wax daawaat géej nga ko waxoon maa ko déglu nga sonnoon lool kon nag lii ngay def yàlla na ko yàlla ful defal la ci ndam te loo ci am na nga daaj sa condamné dégg nga ndax sa doom jooju ma gis mu mun laa awu ci way moom munul xanaa nga wutal ko beneen métier gis naa ko mu mel na ko fi way waaye mënul de wallaay Achim mënul donc na nga daaj sa condamné loo ci fortaat bul may ma Samba bul may ma Demba bul ne fan si yeeg ñiy jooy ak da ngeen maa wóolu man wóolu yàlla ak loolu yëpp ba mu la ci fekkati loo ci for lu mu tuuti lu jëlal as lëf nga des daaj sa condamné dóor ci yaa ngi may dégg de waaw góor Nder wallaay Achim Aline Mbaye Nder moo xorom rek